nee na tey nag tomb waxtaan bi dañu koy jëmale ci jàkka. terme bi nit ñi di utiliser nag duma ko jël mooy jàkk yi dañoo bëri ay problème. man dama gëm ne jàkk yi amul benn problème, nit ñee am problème dem jàkk. benn journaliste laaj na ma ko démb ne ma lu tax jàkkay démb yi ak jàkkay tey yi bokkul ci ni ñu mel yeeg coow yi. ma ne ko jàkkay démb ak jàkkay tey benn la. jàkk mësul am problème parce que néegu yàlla la, mais nit ay am problème dem jàkk yóbbu fa problème su génnee jàkk ji problème bi da koy topp du fa des. kon nit ñiy dem jàkk ñoo am problème, waaye nag bu fa demee dana fa répercuté wu. moo tax di ko waxtaane ak di fàttaliwaat nit ñi nekkuwaay ba na muy mel danay am solo. ndax mën na am léegi-léeg ñàkk xam di ko lal, mën na am léegi-léegit fàtte lal ko. waaw ndax bu demee ba nu naan rey nañu nit ci tabax jàkk rek, réunion wu jàkk ña nga yenu ay siis di dóorante, benn peut-être ñàkk xam am na ca, wa illaa fàtte am na ca, wa illaa topp bakken gu jéggi dayoo am na ca. moo tax nee na li ñu war a tënkee daal bu ñu ko doon tënk mooy jàkka néegu yàlla la. yàlla moo ko wax, néegu yàlla la. wa anna al masajida lillah fala tad'u ma'a allahi ahada. nee na jàkka néegub yàlla la, bu nu fa jaamu kenn ku dul yàlla. nee na itam kon jaadu na ci jullit yi ñu xool jàkk bëtu màgg ak teddaanga ak respect. wa ala al muminina an yanzuru ila al masjid aw ila al masajid bi ayni takrimi wa taazimi wa tilawati al quran fiiha. nee na kon li war ci aji gëm yi mooy jàkka ba nga demee ba nangu ne néegu yàlla la. nee na nangul nag ni bëtu tedd nga rek ngay xoolee jàkka, mooy doo fa def lu tedd di mukk. bëtu màgg rek ngay xoolee jàkk ne néeg bu màgg laa jëm. doo fa def lu doye di mukk. nee na bëtu wegeel rek ngay xoolee jàkk. doo fa def benn ñàkk a wegeel, maanaam benn manque de respect. ndax du yaag jàkk ja du yaag ñoom yaag kanu askane néeg ba la muy subhanahu wa taala. nee na bëtu wegeel yooyu ak bëtu orma yooyu nee na moom rek la aji gëm war di xoolee néegu yàlla. nee na ak di fa jàng alquran, ak di fa jàng alquran. jàng alquran fépp rafet na, waaye ci jàkka la jekkee, la gën a jekkee boobu. nee na sunu borom dafa ne wa man yuazim sha'aira allahi fa innaha min taqwa alqulub. sunu borom nee na bokk na ci li ñuy xamee ni kii ku ragal yàlla la mooy ni ngay ormalee sémbalu yàlla. bépp sémbal boo xam ne day junj yàlla, cër ba nga koy jox nee na ci la ñuy xamee ni kii ku ragal yàlla la. te jàkka ci la bokk, alquran ci la bokk, kaaba gi ci la bokk, ak yi ni mel nga xam ne yàlla lañ ko askane. nee na orma ja nga leen di jox ak na nga leen di màggale mooy fësal ne diw mii ku ragal yàlla. ñàkk orma ba nga fay wane, ñàkk teggin ba nga fay wane mooy wane ni kii amul benn respect ci suñu borom, maanaam ragalul yàlla. li annaha baytun min buyutillah buniyat li dikrillah wa ibadatihi wa tilawati kitaabihi. nee na parce que néegu yàlla la te moo santaane néeg ba ñu di fa tudd yàlla, di fa jaamu yàlla, te di fa jàng téeréem bi ak di ko fa jàngale. fii buyutin adina allahu an turfa wa yudkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghudwi wal asal. sunu borom nee na joxe naa ndigal tabaxal leen ma ay néeg. kon yàllaa joxe ndigalu tabax jàkka. waaw yàllaa joxe ndigal ne nañu ko tabaxal ci àddina bi ay néeg yu nu koy jaamoo. nee na di fa tudd turam wa nag ca kaw. waaw bil ghudwi wal asal. nee na subaak ngoon ñu di fa julli, di fa jàng alquran, di fa tudd yàlla. parce que néegu yàlla la.
mooy li gën a neutre ci àddina yàlla dong ko moom ku fa dugg ab jaam dong dugg nee na itam war na fexe ba ña yor jàkka ja ñu organiser ko parce que nit fu mu nekk te organiser wu ko pëccëxoo daf fay am organisation boobu nag na ca njàngale bokk na ca orienté nit ña bokk na ca waaraate bokk organiser rek organisation am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yam fu ca nit toll waaye gën na laa organiser lu ko te Serigne Cheikh moo daan wax ne benn fen bu nu organiser moo ëpp doole fukki dëgg yu nu organiser wul nee na jàkk bu nu ko organiser wul lu mu nekk dëgg pëccëxoo moo fay nekk lépp lu nu organiser wul nag xëy na dafa tolloog ne jàkk la ñuy waxtaane waaye lépp lu amul organisation pëccëxoo moo fay nekk nee na loolooy sababu ñu tànn imaam teg ci kanam ngir mën a organiser parce que bu njiit amul nan la organisation di am oto sax bu ca ñeenti chauffeur duggoon it kenn doo ngay dawal même bu ñëpp mënee dawal bu ñëpp ne woon dañuy dawal oto bi moom du jóg fa mu nekk nee na jàkk noonu la mel nee na ñu samp imaam def ko mu nekk sultaanul masjid ku ko doon misaal da nga naan mu nekk président ci biir jàkka ja mu war a organiser nag noo xam ne dafay tax jàkka ji taaru waaye itam nit ñi di fa dund yàlla ak di fa defaru ak di defar seeni jikko nee na waaye li mu war a xam mooy moom it imaam mu xam ne moomul jàkka ji ba pare mu nangu ko mu xam ne moomu ko ba pare mu nangu ko ñi topp ci ginnaawam itam ñu xam ne jàkka ji imaamay kilifa gi ba pare ñu nangu ko ba pare ñu nangu ko nee na ñu xam ne imaamay kilifa gi ba pare ñu nangu ko nee na pëcc xoowu jàkk yépp ci ñaar yi la nekk nee na bu imaam bi xàmmee ne moomuloo ko waaye kilifa nga fa di organiser ba pare nangu loolu parce que li nga moom na nga cay jëfandikoo amul frontière mais lanu la dénk nga yilif ko dafa am ay limite waaye ña topp ci ginnaawam itam nan jàpp ne imaam mooy kilifa jàkka ja moomu ko waaye mooy kilifteef ga jàkk mënul am ñetti autorité ñeenti autorité mënta nekk kon dara du dox waxuma jàkka waaye organisation wu àddina yi lu association ñàkk-ñàkk fayda lu société ndaw boo ca defee ñaari njiit du buuse fa mu nekk loolu problème mu organisation la moo tax damay wax ne Sénégal bokk na ci problème mu jàkk yi ni ñuy falee imam la ñuy raté toujours ginnaaw bi ñu indee charte l'islam yi ba pare mooy da ngay gis mbooloo mu toog rëdd seen aw kayit premier imam diw deuxième imam diw troisième imam diw quatrième imam diw cinquième imam diw waaw baax na am na sax ñu yegg ci ñooy organiser julli jumaa yi ajjuma bii di ñëw diw yaay jiite ajjuma bi ci topp diw yaay jiite ajjuma ba ca topp diw yaay jiite loolu am na de imam ba amu ca lu dul alu diw waaw ajjuma bii di ñëw yaay jiite mu ne waa baax na incha allah te ka koy organiser du imam du naayib xam nga loolu catastrophe bu mag la mooy imam ratib la ñuy fal mu fal ay naayib imam ratib la ñuy fal mu fal ay naayib yi mooy mu fal ñoo xam ne bis bu jàppee ne dafay absenté mu woo leen ñu wuutu ko wala bu jàppee ne doxal gi am na lu ciy sikk mu jox leen ñu wuutu ko ca la mu nekk loola responsabilité am la du responsabilité mbooloo mi ndax boo ko tànnalee mën nga ko tànnal kook déggoowul ak moom te yow sa waay la su ko defee jàkka ja def ñaari clan nag loolooy première erreur u jàkke su boobaa imam bu falee ay naibam moom te sàmmonteeg charte yi diine tëral su noppee bépp faay bu maam naib yooyu du def du mbooloo mi moo koy réglé mais imam moo koy réglé mooy sañ a sanctionné mooy sañ a génne mooy sañ a dugal mooy autorité ba waaye imam nag moom
charte yenu tëral bu fekkee moom moo ko wàcc moom mbooloo mi moo koy réglé moom mbooloo mi faloon ñooy dajeewaat ne ko yaa imaam ñun de ci charte yi lañ la falee woon mais gis nañ charte yooyu tegootuloo ci dañu bëgg nga may ñu tuuti abal ñu suñu jàkk mu ne bismillah su dee yàllaa ko tax a jóg mu ne amul benn problème wasalaamu aleykum ñoo ñaa defaru moom it ci biir naayib ya ku ci wàcc charte yi moo lay woo ne le nii lay tëddee ak nii ak nii wa illa mu rocc loolu dem seen yoon loolu mooy organisation wu jàkk loolu ku ko nangulul yàlla di nga ko nangul tëraliinu àddina di nga ko nangul société yépp wax naa ko benn mbokk ma ne ko bare na jàkk bu am coow ñu yóbbu ko ci préfet mbaa ñu yóbbu ko ci gouverneur mbaa ñu yóbbu ko ci commissaire ba waxu fa lu régler jàkka ja mais kaddu ban ko nangul lañ nangulul imam rek mooy ni ngay protéger kaddu commissaire ak kaddu préfet duñ ko protéger kaddu imam nan la imam mën a nekkee sultaanul masjid yi li fi jàkka ja joxe ay ndigalam ñu dindi ko xotti préfet jógee fële joxe ndigal yi ñu jëfe ko y'a problème wala wane julli di ñoo organisé gul ñoo xamagul sax li ñuy def kenn xamul lan la parce que amul imam bu am sañ-sañ ñu dem ci brigade ba di leen organiser naan defee leen nii ndigal yi teggi ndibul ko commissaire kenn sañu mbooloo mi nag ñoom sañ nañu bu ñu demee ba gisuñu lu ñu xam ñoom ñoo faloon imam ñoom ñooy ñëw teggi wat nee na lu bare ci yooyu nag ca fondement ba lay faay su ko defee jàkk ji bëri autorité lool ñëpp ami sañ-sañ ku nekk ak la ngay dogal gis nga responsabilité mën na yaatu jàkk mën na am fukki responsable ak juróom waaye benn autorité dong la mën a am autorité ba mooy séddale responsabilité yi yow yaay nodd yow yaay naayib bi yow yaay téye nangam yow yaay def nangam ñoo ñëpp ay responsable lañ su boobaa ku nekk la ñu la responsabiliser nag yow yaay responsable bi su boobaa lu ca faayoo nit yow lañ ko war a laaj waaye lépp luñ ciy def dañ ko war a delloowaat ci imam gis nga organisation yooyu tant que amagul ci jàkk musiba dina am su ko defee imam bi itam fexe ba moom it li mu yore mu xam ne du yëfu àddina yëfu yàlla la daf ci am ay limite mooy sañu leen caa digal lu leen yàlla digalul rawatina nag fu ñu leen déggee ci coow ci problème mu xaalis lay gën a bare xaalis ba te man xaw ma loolu nu mu demee c'est-à-dire imam war na jege lu nekk ba mu des ab xaalis waxuma bu mu ca xam dara nag waaye jege ko waru ko def du dara du texte moo ko tere de waaye responsabilité bi mu yor moo war a seexlu lu tuuti loolu nga xam ne mën na yàq deru doomu aadama ba yàqaale li mu yor moom moo tax ñu tudd la ci lu ne moo gën ñu lay tudd ci xaalisu jàkka ja nangam la ca imam bi def loolu ëpp na te loolu mënoon nañoo organiser wu ba xaalis bi ñu am ay responsable yu koy yor ñoo xam ne jote wuñ dara ak moom te loolu moo normal mais ku organiser wul noonu bëgg bu ñu yalwaanee ba noppi imam baa koy compter buñ paree moo koy denc bu ñuy génne moo koy génne bés dina ñëw ñu ne luubal na ca xaalis bi mënta ñàkk ala kulli xaal kon su ko defee moom yooyu itam mu di ko daw kem kàttanam dana tax su bëggee organiser jàkka ja dafay yomb parce que nit ñi nag man ngaa bokk ak ñoom lu ne ba mu des xaalis moom boo leen ko gënee bëgg daraja joo yor dina wàcc te nee na bokk na ci li perturbé jàkka yi nag mooy xaalis ak njiit waaw xaalis ak njiit bu xaalis bi moom mën na am sax bëgg àddina la ak bëgg bànneex waaye njiit ba moom ab dof la parce que njiit nu ko nit di xëccee la kenn xamul risque bi nekk ci may jiite fii imam di taxaw fii xam nga nu mu tudd ci arab mihrab mooy xeexukaay boo ne fa yulub dugg seytaane ñëw taxaw sa wet lu tax yaakaari jaam ñi ñépp wër la jëm ci yàlla mu naqari iblis lool ñoom ñëpp ñu yeew seen yaakaar yi teg ka sa kaw ne la yóbbul nu ko ci yàlla wóolu nañ la ci iblis ne lii de du dem kii moom fu ma jaar maag moom galgalante bi du sotti te sa bakkan lay utiliser pour faagaagal la ñu dugal la ci biir ba pare tëj la amoo foo jaar gis nga imam bu duggee ci mihrab bi ba pare dañuy gaaw rek indi premier saape bi tëj ko mooy yow moom doo dellu ginnaaw yaag mbër mi dugg ci biir saako yi yéen a yem waaw nga war fa nekk di xeex ak seytaane di xeex ak sa bakkan
boo ca boolee ñi ci sa ginnaaw di rëkk ak di kurpañ yow ngay xëccu naan indi leen ma téye ko c'est parce que xamoo responsabilité boobu moo tax ku nite mënul xëccoo njiit mukk ci àddina parce que yow li nga gàddu war ko yóbbu ay amaana la ay kóolute yi nit ñi yaakaar ne seen julli yi buñ ko wékkee ci yow yàlla nangu ko yaakaar ju rafet rek la ñu am ndekante yow yaakaar jooju nekkul sax ci sa xel yow sa xel mi ngi ci am nga darajaay maa taxaw ci kanam te jàppoo ne ci ab xeex nga nekk ndax seytaane mbooleem jaam ñi jëm ci yàlla yépp ay noonam lañ te ku leen bëgg a dimbali ci dem ca yàlla googu mu def la faas te nag di bëree koo gisul yow gisoo seytaane te mi ngi lay gis moo tax nit ñi itam boo forcé imaama gi ne yaay jiite par force dañ la koy bàyyee waaye ñoom buñ la ko joxee dañ la cay jàppale nit ñi buñ la ko joxee te laajoo ko ñoom ñoo la cay jàppale lu bare du jafe waaye boo leen ko laajee ñu bàyyee la ko te fokk jafe-jafe am su boobaa su ko defee nee na njiit loolu nga xam ne yow taxaw ci kanam bi rek ngay gis te ay kóolutey jaam ay yóbbante yu jëm ca yàlla ñoom ñëpp ñu takk seen yéene dénk la ko nga war a xalaat yóbbante yii nan lay def ba du luubu ci diggante bi maanaam ba du seey ci diggante fii ak may yeggale julli ga ca yàlla loolu ndax mbir gën na koo rëy fii léegi daanaka garage bi boo fi demee koo fay yóbbante danaan la danga may fay ndax bu réeree damay fay danga may fay ndax bu réeree damay fay waaw léegi xanaa xamoo imam bi dañ ko yóbbante ay julli parce que kii julli ñëwul kàbbar di yéene julli de parce que loolu tamit maamum yi foog ñu xam ko yow boo ñëwee taxaw ci ginnaaw imam di julli doo fas yéene julli non non da ngay fas yéene toppal sa julli ci julli imam noonu ngay yéenee yow da nga naan fas naa yéene toftal sama julli ci julli imam wala nga ne fas naa yéene roy imam wala nga ne fas naa yéene wékk sama julli gi ci julli imam gi noonu nga yéene pour yéene bi wér mais boo yéeneewul noonu sa yéene du dugg ci moom te loolu ñun ñu bare dañuy ñëw rek kàbbar dem sa yoon te sa kàbbar mooy sa julli gi yow lonk naa ko ci julli imam loolu mooy sa yéene yow léegi nag nga bàyyi ko mu dem bu doon tari yenn ci mazhab yi sax nee nañ bu la neexee bul jàng qiraatul imaami qiraatukum donte ñenn ñi nee nañ déet fatiha moom faratale imam du ko yóbbu waaye nga taxaw mu ne allahu akbar nga ne allahu akbar bu sëlmalee nga sëlmal julli gi lu ci yàqu moom lañ koy laaj lu yàqu ci julli ga rek moom lañ koy yen waaw loolu nan la ko nit di xamee di ko xëccoo loolu musibal Sëriñ Cheikh moo daan wax ne yàlla bu la nammalee cëru yàlla nee na ba ngay ndaw la koy tàmbali nee na boo demee ba nekk mag di xëccoob cër am na lu rëy lu la rëcc te yëgoo ko ndax foofu weesu na nee na yàlla ki mu nammal cëru yàlla ceg ndaw la koy tàmbali nee na ku dem ba màgg di xëccu cër la rëcc rëy na te li ëpp ci ñuy xëccoo nag dëgg-dëgg karaw yu weex la ni yow loo koy doyeeti ku dem ba ñu envoyé le message sa convocation moo ngi nii béjjaaw loolu lay tekki loolu la borom xam-xam yi wax nee nañ béjjaaw mooy convocation wu dee ku gis sa karaw gu weex nee na jot nga sa convocation waajalal sa bopp te wuyu ji am na ñun dul convoqué nag am na ñoo xam ne dañuy xëy rek ñu ne kërëf seen kaw jël si la xam nga loolu moo gën a métti est-ce que du ma war a nekk mandat de mener sax nga xam ne position bu ñu la fekkee buub yóbbu mën na am sax yaa ngi sa digg ndaw yaa ngi ci sa digg soxla ñu ñëw rek buub yóbbu yow nga am chance bu toll ni yàlla may la temps teel la envoyé message yónnee la sa convocation ne la li la dese bareetul de la ñuuloon weex na nga waroon a fase àddina fàtte luy cërab àddina du mooy lépp luy privilège waajal sa bésu yowmal xiyaam ak sa jàkkaarloo ak sa borom nga ne ko fa kupp di wuti koo jiite moo tax ma wax ne bu dee xaalis mën na am bëgg àddina mën na am bëgg bànneex mais bu dee bëgg jiite moom yëfu dox la waaw loolu ku nite mënu ko def moo tax nee na bokk na ci organiser jàkka ja fa taaratan fi majlisi ilmin wa fiqhi diin nee na ñu fexe ba jàkka ja jàngale di fa am ñu fay fàttali nit ñi rawatina seen wàllu fiq te mooy nanuy jaamoo yàlla jàkk dafa war a am jàngale mais jàkk allahu akbar asalaamu aleykum tëj dem rek
ku soxla masala foo koy laajte ku bëgg a defar su julli foo koy fàttaliko ku bëgg a jàng nooy def ba jàng te léegi loogu lu jafe mais bari na ci jàkk yi tëj rek dem seen yoon mais nee na waa jàkka ja nañu organiser ba ku bëgg a xam sa diine boo waaxoo dem sa jàkka ja gàggantiku fa boo jaaxlee masala dem ca jàkka ja gàggantiku fa léegi-léeg nga toog sax am jot dem di fekkee darsu yanu fay joxe waaye nag su fekkee nit ñi itam xam-xam boobu yitteel na leen parce que nit ñi léegi-léeg xam-xam boobu du leen yitte waaw parce que nañ ko wax benn mbokk ci waxtaan yi nu daan def léegi-léeg dafay bari ak yàlla di torop mu ne dinu dugal ci julli yi nag baax na lool ak njàpp yeeg sangu yi ñu xam ne nii jaamoo yàlla te montant fii chaque dimanche ci timis ñi ngi fiy jàngale te mosu cee toog ah léegi yow loolu lan lay teg yow loolu mën nga ko firi ci nit ñi man lii laa bëgg te bu ñu ko defee doo fa nekk yow loolu nan nga koy firi ndax am na yoo xam ne après da ngay déglu rek nga avancé chaque dimanche ñu teg fiq kese nag ngay jàng foofu waaye bu téeméeri nit julli si woon yëg ne tey jàngale ñeent fay des mbaa juróom loolu moo lay wan ne problème mu jullit yi la mooy lan mooy seen soxla dëgg-dëgg lan la mën na am na ñu nekk ci farat mais nag bare na ci ñoo xam ne nag dëgg-dëgg lanu nekk du farat loolu ñu bàyyi ci xel nee na itam na nekk jataayu xam-xam yoo xam ne tatafattahu fihi l afaqul aql dañu cay yeete parce que jullit nga waar ko baax na mais nga yee ko mu ëpp doole parce que ki ngay waar da nga koy tiital mais ki ngay yee da ngay ubbi boppam ba li muy defati ci lu bon day xam conséquences yi lan la ak na mu ko ñàkkalee njëriñ ak jëf ju baax ja na mu rëyee ci moom te day commencer di sentir résultat wu la muy def loolu ku yeewuwul mënoo ko nee na itam na am jataayu ay waaraate itam nag waaw wa taaratan fi majlisi waashin wa irshadin tatazakka fihi an nafs nee na léegi-léeg nag ñu waar nit ñi delloo leen ci yàlla waaw xoos bakkan yi tuuti nee na ñu wàññi bànneex yi te jublu ci yàlla defaraat jikko yi nee na léegi-léeg jataay ya nay rax loolu nit ñi di fa gàggantikoo ci wàllu jikko nit ñuy gàggantikoo ci wàllu xam-xam nee na itam ñu fexe ba di fa jéem a jëmbat njàngum alquran parce que jàngale xam-xam baax na mais di fa jàng alquran parce que jàng téere yàlla ci néegu yàlla lu ko gën a rëy amul moo tax doon na baax jullit bi waaxu yegg si rek jël téere jàng ba heure julli jot rek nga jóg julli waaye ndax bu dee jullit ba mën naa liir téere bi yàlla loolu tamit da ci am téeméeri jullit yuy dem ca jàkka ja est-ce que 50 yi mën nañu liir alquran loolu dañ ko war a corriger loolu du lu normal nit mënul nekk jullit dund ci diine 50 ans wala 40 ans après nga ne yow xamoo dara ci téere yàlla bi mais jéem ci dara am na version française bu dee jàng français jéem ca la nga mën mais téere yàlla bi waroo xëyte gisee woog moom mooy sa wettal de te dañ la koy laaj ci sa biir bàmmeel de ak a mat a bàyyi xel waaye du mooyu téere bi rek ba kañ te afdalu ma yutla wa ma yuqaalu wa xayru ma yunfaqu fihi lmaalu qiraatu lqurani inda annas kada rawa a'immatu lqiyas nee na boroom xam-xam yépp li ñu dëppoo mooy lépp looy yër ci kaw suuf yër alquran a ko gën lépp looy liir alquran a ca gën lépp looy jàng alquran a ca gën yaa mën ca Facebook yaa mën ca YouTube yaa mën ca Twitter yi yaa mën ca Instagram yaa mën ca journal yi journal bu génn nga liir ko te jéemoo dara ci téere yàlla bi loolu tamit ñu bàyyi ci xel waaw ñu bàyyi ci xel yitte dong la laaj na waaw yitte dong la laaj nee na yooyu mooy wane ne jullit bi am na cër ci yàlla nee na Aba Hurayra dafa mës a jóg di doxantu ci marché Madina di doxantu ci marché bi nee na dikk fekk marché baa ngi fees dell wej ju mel ni jàmm mu ne waaw yéen lan moo leen dal gaa yi na ko lu xew mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngeen a fàtte ne génnoon na àddina ñu ne ko waaw mu ne mais ña nga koy miiras jullit ñaa ngay jël seen wàll ña nga ci jàkka ji di ko miiras ñëpp tëb seen taabal yi daw bàyyi ko fa bi nu dawee jàkka ja ñu ñëw fekk fa ay quelques personnes
ñenn ña taxaw ne di naafila ñi ci des toog ne di jàng alquran ña ca des toog ne di waaraate par groupe ñu taxaw ci jàkk ji di niir di xool rek di xool ba sonn gisuñu dara lu ñuy séddale ñu wàññeeku ñibbisi ñëw ci marché bi fekk Aba Hurayra mi ngi taxaw bi nu yegsee mu ne naka mu jël ngeen seen wàll ñu ne ko ñun fekkul fa kenn mu ne déet amul kenn ku fa nekk mu ne ko mais am na ñu fa nekk mais séddale wuñ dara mu ne ko lu ñuy def mu ne ko ñun daal ay quelques personnes lañ fa fekk am na ñu taxaw foofu di naafila am na ñeneen ñu fa nekk di jàng alquran am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi def seen kuréel bu ndaw toog noonu xaw ma dañuy waaraate xaw ma dañuy jàngale loolu lañ gis ca jàkka ja mu ne leen way xakum yéen day yàlla na leen yàlla yërëm ne leen loolu mooy alalu yonent bi di loolu la fi bàyyi yonent bi bàyyiwu fi ay sato bàyyiwu fi ay milliards mais lan la fi bàyyi julli jàng alquran waaraate mu ne ko lii mooy alalu yonent bi dem leen jël ca seen wàll loolu ñu bàyyi ci xel nee na kon nag yow sa kemtulaayool sa cër ci yonent bi mooy lan nga dem laali ci ndono yonent ci njàng alquran ci waaraate ci julli yi ci fàttali nit ñi lan nga am ca ndono la waaw nekkul ne boo koy joxe nga am ndono yonent bi mais même booy jël am nga ndono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nee na loolu li muy tegtale mooy di fa fàttalil nit ñi li dagan ak li xaraam ndax nit ñi léegi-léeg ñuy jëfandikoo lu xaraam te xamuñu donte léeg-léeg ñu koy jëfandikoo xam ba pare feneti bañ ko jéem a sax xam waaw léegi ngay jëf ci loo xam leer na ne lii ala liwu ci mais nga sëgg rek di def nee na beneen bi ci des mooy ñu xam ne néegu yàlla bi itam dundal ko aw yiw la te bokk na ci dundal ko mooy di fa julli di fa naafila di fa jànge alxuraan loolu mooy dundal jàkk taaral ko itam am na solo mooy jéem koo tabax jéem koo taaral ngir wegee ko yàlla waaye nee na yooyu yëpp nag ñu bàyyi xel ne jàkk dafa am ay ngëneel am ay teggiin maanaam ay discipline yii ñu lay wax ci aw yiw yëpp nee na foog nga sàmmonteeg discipline yooyu nee na ngëneel yi mooy ki waaxu jëm jàkka ja ki jàpp ci këram ba sell waaxu jëm ca jàkka ja di julli tànkam bu mu teg tiyaaba bu ñu koy bindal mu ne boo jëmee jàkka jéego boo teg ñu bind yiw te yiw wi bu ñu koy bind dañ koy ful dañ koy multiplier nee na loolu ngëneel lu rëy la nee na itam tànk boo teg ñu jéggal la sa ñaawteef yi nga doon def kon bu soo jaabante ci jàkka bare lu bare ci say bàkkaar dina dañ nee na loolu ngëneel la ci jàkka su ko defee nee na waaye nag nga sàmmoonteeg teggin yi mooy tax nga am ngëneel yu mel nii parce que nee na ki fay dem te fekk julli moo ko yóbbu waaw loolu la wax de fa man tatahara fi baytihi tuma qasada al masjid li ajli xuduri salaati al jamaa jiite yóbbuwu la fa bëgg ku la gis yóbbuwu la fa bëgg daraja yóbbuwu la fa julli dong moo la yóbbu julli sëlmal ñibbi loolu mën naa am problème ci jàkk joo dégg ñu ne la problème am na ka dem am na leneen lu ko yóbbu xaw ma xaalis xaw ma daraja wala njiit mais ku julli sëlmal ñibbi doo am problème de waaw doo am problème su ko defee nee na bokk na ci teggiinal jàkka boo cay dem nga sol yére bu présentable bañ faa yóbbu ay sagar yoo xam ne leer na leen boo doon seeti say xarit doo ko sol yére yu baax dem ca jàkka ja waaye boo solee yére yu baax ba war a dem jàkka ja simmi ko xool yére yi gën a doya di ci li nga am nga sol ko parce que jàkka ja rek laa jëm loolu doya dal sunu borom la te sunu borom dafa ne xudu diinatakum inda kulli masjidin jël leen taar yi ma leen jox ànd ak moom ñëw ci jàkka ji wuy si ma ba ñu daan woddoo benn séri di julli nga xam ne da nga koy aj ba mu muur sa jumbax rek nga julli parce que góor mën na julli te fekk ci kawam fii dara nekku fi waaw mais dafa ne li nu gënal sax mooy nga fexe ba am ñaari sër boobu nag sër moo xew ndax ñun lii mbubb ak tubéy sunu aada la mais aada arab ñoom dañ daan woddu loolu moo nekkoon seen culture ñoom bu njëkk ñu ne fexeel ba am ñaari sër nga woddoo beneen bi nga laxasaat ka sa kaw ngir rek mu gën a taaru parce que yaramu neen dafa ñàkk teggin trop nee na loolu lépp ci respect ak ci teggiinu jàkka la bokk nee na bokk na ca itam sooy dem ca jàkka ja nga bañ a sol yére boo xam ne boo sëggee di julli sa ndigg feeñ loolu moom góor ñee ko moom surtout xale yu góor yi mbaqal seen tuba yi lu ñàkk fayda loo xam ne nitu responsable du ko def mukk magum jëmm takk tubay sax tëna la pour lan waaw jël sa tubay di wàcce boo doxee sa ndigg li di feeñ ba sa
xottu taat yi di feeñ loolu yëfu dof la kenn xamul fan lañ ko jële koo ne lu tax nga di ko def xamu ko nga xam ne da ngay obligé yow tubéy ji booy dox day wadd te am nga ceinture goo ko mën a takk doo ko takk ou bien nga jënd tubéy bu tolloog sa ndigg mais da nga koy bàyyi muy wàcc booy dox ubbi sa tànk yi pour tubéy bi mën a takk waaw booy dox di ubbeeku di téye tubéy ji léeg-léeg mu wàcc nga yéegalaat waaw ku mënul takk tubéy moom jox ko soxna sax wóorul nee na nga fexe ba bul sol loo xam ne boo demee jàkka ja sëgg te ñu bare ñuy sol tubéy yu mel noonu boo sëggee sa ndigg day feeñ loolu day am fii léeg-léeg nga taab di jullee ci ginnaaw nit sëgg di julli ndiggam li ne ci biti mu leer na ni kii amatul julli mais loolu lu ko jar loolu kay nga toog sa kër bu kon parce que dox nga jéego yu ni toll am ci lii ba pare wane ñàkk teggin ci jàkka ji te bu sa ndigg feeñee amatoo julli nga sol yére bu baax dem julli bu dee ñeme woo tàngoor boo ñëwee nga simmi ko diggante bi xanaa doo fi dee barewul nit ku dee parce que dafa soloon yére bu rëy barewul bu ko defee nee na beneen bi ci des mooy soxna yi itam bu ñuy dem jàkk ñu bañ a laal parfum bañ a sañse bu na xanjaw waaw jigéen buy dem jàkk du laal cuuraay du laal parfum du sol yére bu transparence yére ba na sëmbaxlu ci suuf ne lépp tuuru ba pare na fat lépp luy yëngatu ci yaramam na ko dindi te bu mu ànd ak benn xet boo xam ne ku mu romb xet gi xeeñ waaw waaye yow di dem ci jàkk parfum bi nga tuuroo boo romboo mbedd ma dana fa def 30 minutes loolu bàkkaar la góor gu mu xeeñ rek def nga ko bàkkaar waaw ndax la nga wuti ci tiyaaba dana ko toll du ko toll mënu koo toll ndax loolu àq la su ko defee nee na itam yéen ñi dem ca jàkka ja ngeen moytu yóbbu fa xet gu naqari xet gu salte moo xam xetu poqataan la moo xam xetu gémmiñ la moo xam xetu nga toppatoo sa bopp ba parce que jàkka mbooloo ma daf fay daje di tampaloo nee na boo fay yóbboo xet gu naqari waxuma ni ngay loree nit ñi waaye malaaka yi ne ci biir jàkka ji da nga leen di lor fa inna al malaikata tataadda mimma yataadda minhu banu adam nee na xet gu naqari bu xeeñee nit ni muy dérangé woo nee na malaaka yi noonu la ñuy dérangé woo bu ñu yëgee ci yow xet gu naqari moo tax nee na bu ngeen cay dem na ngeen toppatoo seen bopp bu dee góor la mën nga laal parfum waaw mën nga fexe ba doo fa yóbbu xet gu naqari mën nga fexe ba doo fa yóbbu soble doo fa yóbbu laaj doo fa yóbbu dara luy salteel nee na te bul fa salteel dara nee na te nga moytu faa dugg ci wàllu coow ak i xëccoo ndax loolu ci ñàkk teggiinu jàkk la bokk te jàkk yàlla dong lañ fa war a wut yàlla nag moom moo séentu asamaan a yam koo dégg muy puus naan xajal leen ma moo xool asamaan si am na leneen lu muy xool lu bokkul ak asamaan moom xool ko jarul buuxante foo taxaw manu mais puus leen ma xool asamaan si non am na leneen looy régler mais du xool asamaan mooy yàlla moom non fu ñu koy xëccoo du yàlla la ñuy wut am na leneen luñ visé lu bokkul ak yàlla même bu ñu ko muuree yàlla ja nee na itam nag ñu fexe ba buñ fa yëgle rawatina lu réer sama portable dafa réer yëgleel leen ma ko sama doom ja daa réer yëgleel leen ma ko yonent ne bu leen ko fa def ndax du bara bu yëglekaay ku bëgg publicité demal ca yëglekaay ya ñu yëgleel la parce que nee na bu yàggee dafay wàññi xorma jàkk day dem ba jàkka ja buñ ne rajo bi pëng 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 ala rek nga ne ku deewati mbaa lu réerati mais jàkka joo xam ne bu rajo bi nee téll sa xel julli rek lay daj wala waaraate rek lay daj waaw kay loolu mooy orma jàkk mais dem ba jàkka ja bu nee ëf rajo bi rek ñuy xalaat ku dee mbaa ku réer loolu teggi na mission wu jàkka ji moo tax mu ne dañuy moytu di fa yëgle lu réer ak di fa yóbbu lu ñuy jaay yegg na ci wax ne nit bu fa yëglee lu réer ne sama nangama réer nee na fa nga toog neel yàlla bu mu feeñ parce que nee na dafa xotti orma jàkka ci nee na bu fa nekkee di jaay dara ne ko li ngay jaay yàlla bu ca bénéfice génn waaw yàlla bu ca bénéfice parce que marché baa ngi fi dama jaay ca marché ba mais di dem jàkk bokkaale say marchandise boo demee soxna ya nga dendeeg yëpp ku nekk nga buux ko benn butéel naan ko yii laay jaay wala sëg mbuus loolu kenn du ko def nee na jàkk du bare nee na ki toog mu moytu toog ci jàkk di kott ay baaraamam di kott nii kott say baaraam am ñoo xam ne fu ñu toog di kotti baaraam mu ne jàkk boo ci toogee sax bul kott sa baaraam loolu ci ñàkk tegginu jàkk la bokk ak di rabbalante say baaraam di ci fo ak di foo ci sa sikkiñ ak di foo ci say yére ak say montoor ak yépp mu ne jàkk toog rek na dégg ormal yàlla ba baa ngay génn jàkk ja yàlla nañu yàlla defal sutura musal ñu ci seytaane ak li ko wër li wër mooy xaw ma fu seytaane newul mais jàkk moom seytaane du fa jóg parce que yonentu ma ko wax
nee na heure bu noddukat bi ne ëf na allahu akbar nee na seytaane na bëxër ñett daw kon kay ma nga foofu waaye nee na bu noddi gi daanoo ba ñu bëgg a julli mu daw ñëwaat mu ne fatt leen sàpp yi yonente ne sàpp yi diggante bu ci am seytaane day porox ndollu di fa dugg dee leen fatt sàpp yi bu leen may buntu seytaane mu di fa dugg kon kay xam ngeen ne jàkk dana am coow ndax seytaane dafay ganes mais ña fa nekk ñoo war a booloo ba mën a génn seytaane boobu seen biir yal nañu yàlla suturaal defal ñu tawfiq ak taysiir.